voilà léegi ñu ngi si ordinateur bi lan la ñuy def dañuy dem cliquer suñu logo bala ñuy cliquer foofu nag ñu expliquer la fii tuuti parce que di nga compte bi nga amul vidéo te compte bi daa nekk compte boo xam ne moom email bi ñoo ànd maanaam canal YouTube la boo xam ne moom kese moo nekk ci adresse email bi moo tax option bi da ciy feeñ parce que bu dee compte de marque mën na cee bañ a feeñ nga bàyyi loolu xel waaw compte principal bi ànd ak adresse email bi compte boobu moo ci am importance yëpp ci boobu lay feeñ compte de marque yi comme dañoo rattaché ci même adresse email bi soo validé bi validation bi day yóbbaale compte de marque yi su fekkee génnewuñ ko ci sa benn compte de marque waaw nga bañ a am jaaxle xam ni loolu moo tax feeñul ci sa compte de marque léegi nag lan la ñuy def pour activer ko dañuy ñëw cliquer suñu logo bu ñu cliquer suñu logo ñu ñëw cliquer YouTube Studio pour mën a dem activer léegi YouTube Studio bu beekoo lu ñuy def dañuy ñëw fii cliquer paramètre voilà bu ñu cliquer paramètre ubbeeku ñu ñëw cliquer fii nga xam ne moom lañ bind chaîne bu ñu cliquer chaîne ñu ñëw cliquer accès aux fonctionnalités soo cliquer accès aux fonctionnalités soo fekkee ñett yëpp verte bii verte na bii verte nga xam ne YouTube activé na la ko par défaut lu tax YouTube activé la ko par défaut parce que YouTube dafa gis ni am nga historique bu baax lan mooy historique bu baax historique bu baax mooy ñaari weer yëpp ci ginnaaw yaa ngi dugal ay vidéo normal régulièrement ba pare amoo problème mu règle de la communauté loolu mooy historique bu baax léegi nag nekkul ni bu ñu ko activé wul rek amoo historique bu baax de déedéet mën na am amoo problème règle de la communauté yaa ngi dugal vidéo mais sa dugal vidéo moo dëppoo YouTube li mu bëgg ngay dugalee vidéo maanaam ngay dugal tey vidéo toog par exemple une semaine dugalaat beneen toog 15 jours dugalaat maanaam daal dugal boo xam ni YouTube xam na ni yow mii YouTube bi jëloo ko au sérieux comprendre nga voilà léegi nag bu boobaa da nga war a ñëw nga activer ko léegi activation bii nag nga bàyyi ko xel pour nga mën koo def il faut mu nekk ñaar yi dafa verte ñaar yi dafa verte mooy lan léegi-léegi mën nga dugg ci sa compte nga gis benn bi verte bii vertul su fekkee ñaar yëpp benn vertu si bul sauter dugal ci bii nga valider ko ba pare bii nan lañ koy valider defoon nañ ci vidéo ba pare léegi da ngay xool flèche bi lien bi mu joxañ ci kaw soo seetaanee vidéo ba mu jeex nag après nga ñëwaat nga soog a def loolu nga dem cliquer ko soo ko cliquer dina la yóbbu vidéo bi ñu waroon nan la ñuy valider par numéro de téléphone validation par numéro de téléphone la pour YouTube vérifier ndax compte bi yaa ko moom da ngay dugal sa numéro de téléphone ñu envoyé la ci code boobu après nga dugal ko mu vérifier kon sa téléphone bi baax na dugal nañ ko ci compte bi noonu tam lañ koy sécuriser loolu lu muy jëriñ daf lay permettre nga mën a dugal vidéo yu ëpp 15 minutes permettre la nga mën a dugal miniature personnalisée su fekkee yow da nga xamul luy miniature personnalisée mooy vidéo yi photo boobu di teg ci kaw vidéo yi te du bokk ci vidéo bi loolu mooy miniature personnalisée nga xam ne yaa koy def pour mu rafet pour adhérer nit ñi pour ñuy cliquer léegi nag bu fekkee loolu def nga ko ñaari da ngay fekk mu verte comme ni ma la wax su dee nag YouTube am yaay comme nga yor canal bu mel ni Galsen Tube bi nga xam damay dugal vidéo normal dugal vidéo régulièrement ba pare amul règle de la communauté YouTube dala koy activer par défaut su fekkee nag da nga nekk canal boo xam ne daa am règle de la communauté wala daal dugal vidéo dayewul noonu bii day des voilà léegi bii bu desee lan ngay def da ngay ñëw nga cliquer fii ci flèche bi boo cliquer ci flèche bi yi nga ñu wàcc voilà léegi fii lañ koy war a valider validation bi nag ñetti façon la dinañ ci ñëw mais bala ñu ñëw ñu wax la njëriñam fonctionnalité avancée yi gis nga mu ngi ne daf lay jëriñ lan élargissez votre audience sur YouTube et au-delà grâce à ces fonctionnalités avancées maanaam nga fexe yokku sa dayoo ci YouTube ba mu gën a sori loolu lan moo la siy jàppale fonctionnalité avancée yi lan la lay jëriñ da lay jox possibilité nga mën a def ay direct yu bëri ci jour bi da lay jox possibilité nga mën a dugal ay vidéo yu bëri ci jour bi da lay jox possibilité nga mën a dugal ay vidéo short yu bëri ci jour bi da lay jox possibilité nga def intégration diffusion en direct léegi nag boo jugee ci loolu soo matalee 1000 abonnés 4000 heures da lay jox possibilité nga éligible à la monétisation maanaam xam nga léegi comme ni nga ko xamee boo amee problème règle de la communauté boo xam ne ëppul 90 jours doo mën a envoyer demande de monétisation YouTube da lay bloqué léegi yëpp bu jaaree yoon mooy tax boo matalee 1000 abonnés 4000 heures de visionnage da ngay mën a éligible mooy pare nga pour demander mu des nag YouTube xool vidéo yi pour accepter léegi bu ñëwee fii mu ne ñu condition requise maanaam pour nga valider fonctionnalité avancée lan lay laaj voilà li muy laaj bëriwul mooy comme ñaari ñu la wax ci kaw nga valider ko ba pare ñaari étapes yi njëkk yi su ñaari étapes yi njëkk yi su amee bu ci validé wul ñi nga fii doo duggee day gris soo duggee mu gris rek yéegaatal dem def deuxième étape bi mooy numéro téléphone bi xam nga am ni sa boobu nga validé wul su dee nag yooyu yëpp normal na validé nga ko comme compte bi ñu nekk da ngay fekk mu bleu léegi nag bul cliquer gum lu tax parce que da ngay xool option yi mu la jox fii yan option lañ jox validation par vidéo lañ jox validation par pièce d'identité valide ak validation par historique mooy boo duggee fekk yëpp mu vert YouTube validé na ko par défaut
su la neexee tam nga choisir validation par historique mais bii YouTube dina bàyyi fii ak 2 mois mu xool ba xam sa historique baax na loolu dafa yéex comprendre moo tax bii duñ ko jël donte bu la neexee tam nga def ko option mais man du ma ko def option. validation par carte d'identité moom da ngay suivre procédure bi après ci sa téléphone ngay dem ubbi benn lien bi dina détecter sa caméra après nga photo sa carte d'identité envoyé leen ko léegi 24 heures lay tardé ñu vérifier yëpp jaar yoon ñu defal la ni fii validé na. même par vidéo tam même chose mais vidéo bi dafa xaw a gën a soof parce que da ngay filmer sa bopp def ay manières ak yooyu loolu moo tax pratique wul carte d'identité moo gën a pratique su fekkee daal yaa ngi sa pièce de carte d'identité choisiral bii validation par carte d'identité moom laa lay conseillé su fekkee ba nga def par vidéo nga def vidéo su dee bëgg envoyer sa vidéo nag nga def par historique 2 mois lay tardé ñaar yi benn bu ne 24 heures comprendre nga léegi lan la ñuy def pour valider ko dañuy cliquer fii accéder aux fonctionnalités bu ñu cliquer accéder aux fonctionnalités ñi nga tableau bi ubbeeku tableau bi la ñu war a léegi activer affaire bi ñi nga defal nañu choisissez comment accéder aux fonctionnalités avancées pour assurer la sécurité de toute la communauté YouTube. Nous vous demandons de suivre une procédure de validation ponctuelle. Vous pourrez ensuite profiter de fonctionnalités qui vous aideront à optimiser votre chaîne. maanaam pour yokk kaaraange yi ci YouTube waaw dañ lay demander nga procédure bi pour nga valider procédure boo xam ne léegi nga koy valider bu ko defee mu jàll. loolu dina la dimbali nga mën a profiter ci maanaam li la YouTube jox yëpp pour nga mën kaa def nga mën cee profiter waaw loolu lañ tënkal foofu. léegi mu defal ñu option bu njëkk bi ji nga utiliser une pièce d'identité valide da ngay utiliser pièce carte d'identité boo xam ni jeexul maanaam validation bi dina tardé 24 heures pour mu jàll après da ngay dem photo carte d'identité bi wala passeport bi wala du pour ñu préciser bu ñu nee pièce d'identité mën na nekk carte d'identité mën na nekk passeport mën na nekk permis de conduire yooyu yëpp ay pièces d'identité la voilà. carte d'identité pièce benn la ci pièce d'identité yi dañoo xaw a nduroo comme boîte postale code postal boîte postale waaw loolu carte d'identité ak pièce d'identité loolu mooy seen différence pièce d'identité mooy yëpp yi wane yaay kan carte d'identité nag mooy carte nationale d'identité bi ngay yore passeport pièce d'identité la permis de conduire pièce d'identité la alors précision la léegi bu ñu ñëwee fii utiliser la validation vidéo bii ji nga dem moom 24 heures lay tardé da ngay filmer tam sa bopp def ay gauche droite affaire yooyu mel ni daal comme li may fàttali mooy comme film yi des fois bu ñu jàppee kenn yóbbu ci police yi noonu ñu koy taxawalee di ko photo muy tourner gauche ak droite yooyu la YouTube di def loo fii ci vidéo voilà li bii suuf mu def développer l'historique de votre chaîne bii dina tardé gis nga 2 mois boo choisir option bi après da ngay bàyyi noonu dem léegi nag pour nag bii ba may 2 mois YouTube valider la ko da ngay dugal vidéo régulièrement ba pare da ngay fexe bañ am problème règle de la communauté moo tax ñun duñ choisir ñaar yëpp bala ñuy choisir bii ci kaw validation par carte d'identité wala boog par pièce d'identité ñu cliquer fii bu ñu cliquer fii ñu ñëw fi def suivant bu ñu defee suivant lan lañ defal fii recevez un email pour commencer la procédure de validation sur votre téléphone man dañ la envoyer benn adresse email kat adresse email boobu nag ci sa téléphone nga koy ubbee pour mën a continuer procédure bi mu defal ñu Google va envoyer le lien de validation à l'adresse gis nga bi ma connecté woo di nga pamorlo2020@gmail.com nee na dinañ ma fa envoyer benn email lien bi ñu may envoyer nag moom laay war a ubbi pour mën a valider pour mën a utiliser lien boobu film photo sama carte d'identité envoyer ko mu defal ñu ouvrir la sur votre téléphone afin de commencer la validation à l'aide de votre caméra gis nga léegi su ma defee recevoir email léegi ñoom dañ may envoyer benn email boo xam day am benn lien boobu dama koy cliquer dinañ leen ko wan lien boobu dañ koy cliquer su ma ko cliquer lien bi dafa may demander accès ci sama caméra su ko defee ma autoriser ko léegi teg sama carte d'identité photo sama carte d'identité photo bi automatiquement mu envoyé wu mu dem ce qui fait que YouTube day utiliser carte d'identité boobu léegi xool pour garder ko léegi su ko garder nag léegi mooy valider nga ko par carte d'identité léegi su boobaa nag YouTube bu ko téyee te mais day topp sa historique sooy dugalee vidéo normal te amoo règle de la communauté ba mu am 2 mois YouTube day supprimer carte d'identité bi activer la validation par historique parce que boobu moo ko intéressé parce que boobu mooy tax nit ñi di seetaan di respecter YouTube waaw loolu la. am na beneen option bu am sous option bu am fii waa bii par QR la code QR bii itam du ma la ko conseiller parce que code QR yi des fois day may complication léegi nga def fii recevoir le mail nga cliquer fii boo cliquer fii gis nga ñu mu defal nous vous avons envoyé un email yi nga envoyé nañ la adresse email cet email contient un lien de validation ouvrez-le sur votre téléphone et cetera mooy comme li ñu la expliqué sànq voilà léegi defal nañu ji nga accéder à gis nga myaccount.google.com identity document submit
maanaam compte Google la pour sa document carte d'identité ngay soumettre Google ñoom après ñu vérifier ko voilà. su fekkee nag da nga ko envoyé ni nga dem vérifier ñëwul nga toog lu yàgg ñëwul fii option renvoi lañ la def fii voilà renvoyer le mail ñi nga je préfère scanner un code QR bu la neexee tam nga changer avis ba léegi nga ne non bëggatuma email bi QR laa bëgg a valider voilà mais man email bi laay choisir parce que moo gën a pratique léegi ma cliquer fii ok voilà su ma cliquer ok léegi envoi bi dem na léegi nag lu ñuy def dem directement ci téléphone bi wan la nag ni ngay compléter validation bi. waaw léegi ñu ngi suñu téléphone ñëw nañ suñu téléphone ñëw suñu application Gmail pour xool message bi nga xamante ne moom la ñu YouTube envoyé boo xoolee ni ci kaw message bi ñu YouTube envoyé ci suñu adresse Gmail bi nga xam ne moo concerné canal YouTube bi moo nekk nii léegi lu ñuy def cliquer message bi pour mën a procéder validation bi boo cliquer message mu ubbeeku waaw mën nga dem ba ci suuf parce que ñu bind fi yëpp leeroon nañ ko sànq nga cliquer fii lancer la validation nga cliquer soo cliquer lancer la validation ji nga xaar mu ubbi beneen page bi mu ubbi ji nga dina fi def sa date de naissance li ci am solo na mooy date de naissance bii mu fiy def nag na nekk date de naissance bi nekk ci say pièces xam nga ñu bëri bu ñu ubbee compte Google date bi ñu fay ak date bi nekk seen pièce du bokk léegi dalay bindal date bi nekk nag ci sa compte pour nga vérifier ko ba xam moo ak date bi nekk ci sa pièce ñoo bokk su nekkul bi nekk ak sa pièce su fekkee bokkul da ngay def modification su fekkee ñoo bokk nga continuer bu bokkul nga def modification man date bi am na différence ci mois yi bi ma choisir kon lu may def damay modifier fii nga koy modifier nga def corriger la date de naissance par exemple boo cliquer fii xam naa ñu bëri nag bu ñu duggee date de naissance bi nekk seen compte Google bi nekk seen ay pièces du bokk parce que ñu bëri dañuy def beneen date de naissance seen compte Google yi bu boobaa fii ngay cliquer soo cliquer fii ji nga mu indil la fi ngay remplir date yi fii nga remplir jour normal fii nga remplir mois normal fii nga ñëw nga remplir année normale ñun fii la ñuy changer parce que mois bi lañ defuloon vrai mois bi quoi voilà léegi lu ñuy def dañuy wàcc ba mois de juin moo fa war a nekk mars laa fi defoon mois de juin la léegi ma ñëwaat fii nag léegi ma def suivant boo cliquer suivant mu bindal la ji nga at yi nga am fii ne la pour nga confirmer léegi la ngay def da ngay bind cliquer fii waat oui wala ne ko confirmer nga loolu soo confirmer loolu ba pare léegi la moo si topp page bi la lay réutiliser bindal la fii autorisation yi nga war a jox ak conditions yi daanaka yu si bëri waxoon nañ la ko sànq voilà beneen page bi si topp mooy indi conditions yi nga cliquer fii j'accepte accepté nga li mu wax foofu yëpp nga cliquer waat fii suivant soo cliquer suivant beneen page bi muy indi nag fa la lay demander pour nga autoriser li nga xam ne mooy appareil photo bi pour mu jël photo voilà ci cas bi maa ngi choisir parce que comme dama validé woon ba pare ak sama carte d'identité beneen compte moo tax bii maa ngi choisir exemple bi jël sama permis de conduire léegi boo tegee nii comme nga caméra mooy feeñ nii nga teg li nga bëgg a filmer cadré ko ba mu baax waaw ci trait yi ngay basé wu mooy 4 traits yi mu def ci angle yi ngay basé wu boo ci basé ba mu leer la lépp dina génn ci image bi nga ñëw fii ñu def appareil photo bi nii nga cliquer ko voilà boo cliquer gis nga jël na photo nga xool nag ndax photo bi leer na waaw bu dee photo bi leer na ni mu mel doy na la nga cliquer fii afficher voilà xaar ko traité ko voilà ju nga lu mu la defal nañu ci kaw waaw wane tenir nañ ko en compte merci de nous avoir envoyé votre pièce d'identité Google doit maintenant l'examiner maanaam ñu ngi lay sant ci envoyé bi nga envoyé sa pièce d'identité comme ni ma la sant pièce d'identité nag carte d'identité la permis de conduire passeport waaw mu ne ce processus peut prendre jusqu'à 24 heures mën na dem ba 24 heures li sëpp nag du fa yegg voilà une fois votre pièce d'identité approuvée vous pourrez utiliser les fonctionnalités avancées de YouTube comme li ñu doon wax fonctionnalité avancée léegi dina activer pour yow vous pouvez vérifier l'état de votre demande ou supprimer votre pièce d'identité dans votre compte Google après bu la neexee mën nga supprimer sa compte sa pièce d'identité bi nga joxe ci compte Google mais de toute façon bu demee ba am 2 mois sa canal am historique automatiquement Google da koy supprimer remplacer ko ak ay historique waaw loolu mooy li nga xam ni noonu lay demee kon léegi li ci des mooy da ngay xaar fii ak délai 24 heures après nga dem sa canal YouTube nga dem cliquer sa logo dem YouTube Studio dem paramètres dem chaîne dem accès aux fonctionnalités dem xool ba xam fonctionnalité avancée accès activé na bu activé nga xam ni validation bi jàll na bu jàllul nag nga reprendre processus bi xam ne am na erreur. voilà léegi bu ñu ñëwaatee suñu compte Google xam nga fii lañ ko bàyyi woon voilà léegi ñu cliquer ñu xool. voilà gis nga même chose amul benn réaction parce que tax YouTube validé gu ko léegi lu ñuy def dañuy fermer voilà léegi daal di xaar 24 heures bu passé nga ñëw vérifier su validation bi jàllee ñu wan la nan lay mel léegi ñu ngi ci compte Galsen Tube bi gis nga moom yëpp activé wu na
waaw boo sa carte d'identité boo ko envoyé bu ko Google vérifié par lépp tege si yoon boo duggee nii lay mel rek activé voilà bii nag moom dugaluma carte d'identité parce que par historique la ko Google activé moo wan la boo defee kees da nga dugg sa compte mu nekk compte de marque nan lay mel ñu wan la ko. voilà ñoo ngi ci compte wax ma bi nga xam ne compte de marque la waaw compte comme compte de marque la gis nga ñaar rek moo fi nekk voilà amul beneen bi parce que nekkul moom moo nekk compte par défaut ci adresse email bi Calzentu bi mooy compte par défaut ci adresse email bi moo tax wax ma bi gis nga moom ñaar rek moo fi nekk parce que bële da koy yóbbaale. nii mooy ni nga xamante ni noonu la ñuy valider fonctionnalité avancée yi boo toogee 24 heures comme boo ko nga def ko comme ni ma ko defee nii nga toog 24 heures soo duggee di nga gis ni yëpp dina verte YouTube activé la ko kon ñu ngi leen jox rendez-vous ba vidéo bi di ñëw incha allah rabbi jërë ngeen jëf.